أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ورضي الله عن شيخنا الشيخ أحمد بامبا المجدد الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen ñu fas yéene dellu si waat ànd ak yéen ci seen waxtaanu koor wi ñu baaxoo amal ajuma ju nekk ci di ci ànd ak site internet bi ñu wax Rida TV ci kilifteefu Serigne Cheikhouna Samb. ñu waxtaanoon ak yéen ci koor ci fan yi jàll tey ñu fas yéene ñëw nag xam naa indi waxtaan woo xam ne moom lañu waroon a njëkke sax mooy loo xam ne dafay aju ci li ñuy tuddee sart yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a woor te xam ngeen ni koor waxoon na leen ci li jàll farata la suñu borom faratal ko ci julli ñi comme ñëwayoon ñu war koo def ci aw weer. tey nag bu ñëwee limal leen sart yi dana tax nit ki xam ni sart yi bu dajee ci moom woor daf ko war bu dajee ci moom te deful weeru koor it am na ay daan yu ko ci fekk. sart yooyu séddali ko ci ñetti xaaj. am lu ñuy wax sart yi tax koor gi wér mooy surutul wujubi. am lu ñuy wax sart yoo xam ne mooy tax koor gi wér mooy lu ñu tudde surutu sixa. am yoo xam ne mooy tax koor di wér ba noppi war maanaam war ba noppi wér am na ñu tudde surutul wujubi wa sixati maan. mbokk yi kon ñoo xam ne sart bi ci njëkk ci surutul wujub yooyu mooy nit ki ci boppam mu gis weer wi maanaam mu gis weeru koor wi weeru ramadan li ñuy wax hilal mu gis ko wala saaban ci boppam mat maanaam weeru saaban mat fanweeri fan wala bi mu amee ñaar fukk ak juróom-ñeent moom mu gis weer wi teg ci bëtam. gis googu it am na ay wuute yi ci am. benn ñaar ñu maanu ñoo koy gis ci jullit ñi wala mbooloo moo xam ne mu tasaaroo la moo xam ne yëgoowul ku ne wax ni gis na ko. bu boobaa itam bu dee mbooloo do diisuñu ci sàkku maanu gi waaye bu boobaa dafay jaadu ci jullit ñëpp ñu daal di woor mooy ñaar ñu maanu buñ ko gisee wala mbooloo gis ko. bu fekkente ne nag kenn nit moom moo ko gis bu dee ci masa bi ñu nekk masa bu Malik du doy woorloo jullit ñi waaye nag dana doy woorloo ca dëkk ba mu dëkk bu fekkee ñoom dawuñ sonne ci mbirum weer bu dee kenn ku maanu. bu fekkente ne nag nit moom gis na weer yi ba noppi ñëw wax ko àttekat bi nga xam ne mooy àtte ci dëkk bu fekkoon am na àttekatu lislaam ba noppi ñu bañ a woor jullit ñi bañ a woor ba ñu sukkandiku ci kooka moom mi ko gis moom bu boobaa dafay woor wala bu wóorut dafay fay ba noppi kafaara. kon war nañ sart bi ci njëkk mooy weeru koor day feeñ weer wi day teru daal ñu gis ko wala saabaan mat loolu mooy sart bi ci njëkk. ñaareel bi mooy nit ki dafay nekk mu kàllaf mooy tax woor war ko maanaam nit ki dafay nekk mu kàllaf nag benn mu am fukki at ak juróom-ñett wala mu gis melokaan wuy tax ñu ne mu kàllaf lu mel ni bu dee góor mu gént wala bu dee jigéen mu gis li ñuy wax règle mooy dafay nekk mu kàllaf. kon gone woor waru ko donte nag bu fekkee gone la goo xam ne bu wooree du ko néewal doole sopp nañ ñu koy woorloo ngir tàmbaloo ko koor waaye gone woor waru ko. kon ñaareelu sart bi ci tax woor war nit ki mooy dafay nekk mu kàllaf. ñetteel bi mooy dafay nekk qaadir ala sawmi dafay nekk koo xam ne dana mën a woor maanaam dana ko man ndax nit ki mën na nekk mu kàllaf ba noppi du mën a woor. lan moo koy teeman war mën naa nekk koo xam ne dafa am wér gi dafa am wéredik yaram wala mu nekk jigéen joo xam ni dafay nàmpal wala mu nekk jigéen joo xam ne dafa ëmb. bu fekkente ni dafa nekk ku wéredi koo xam ni aw yaramam dafa tawat ba docteur yi xam ni kii mënta woor boobaa woor da koy wàcc wante nag saa yu demee ba am wér gu yaram day fay koor ga fay rek lay def nag. bu fekkente ni jigéen ji nga xam tamit nekk na mu kàllaf waaye dafa ëmb bu fekkente ni ëmb bi eggagul foo xam ni bu toogee suba ba ngoon lekkut dana lor li ne ci biir bi bu boobaa day woor waaye nag bu fekkente ni bu lekkul naanut bu wooree doom ji ne ci biir bi
dana loru ci ñàkk lekk gim ñàkk lekk ak gim ñàkk naan bu boobaa dafay dog kooram maanaam day bañ a woor bu weeru koor bi jàllee mu daal di koy fay. bu fekkente ni tamit jigéen ji nga xam ni doom la yor di nàmpal bu fekkente ni am na kum luye kum fay mu nàmpalal ko doomam da koy fay mu nàmpalal ko doomam tam woor moom. bu fekkente ni am na ko waaye doom ji boppam moo nanguwul kenn ku dul moom yaayam bu boobaa nag dafay dog kooram lekk naan te nàmpal doomam buñ demee ba wari wala bu loola saafara ci biir koor gi mu continuer kooram bis yim ci amee woon bu koor gi jeexee mu daal di koy fay. kon nit ki bokk na ci sart yi tax woor war ko mooy day mën a woor mel ni mu am wér gi yaram wala at yi ñu la waxoon. am ci at yoo xam nag si xukmi yi lay nekk am yoo xam ne xaj na moom xaqiqi yi lay nekk mooy bu fekkoon moom ci bopp moo am wér moo wéradi loolu xukm xaqiqi la waaye bu fekkente ni moom ci xale maanaam li ko teewoor ci doom ji mi nàmpal lu ju mu amul loolu xukmi rek la. bu ko defee ñetteel bi beneen sart bi ci topp mooy ñeenteelu sart bi tax nit ki woor war ko mooy dafa nekk xaadir dafa nekk am muqim maanaam day nekk koo xam ne moo ngi ci dëkk bi mu dëkk nga xam ne newul ci ab tukki waaw nga xam ne kon ki nga xam ne dafa nekk ci ab tukki boo xam ne mën na dox bu wàññi ci julli lu mel ni 72 kilomètres kooka woor wàcc na ko maanaam woor waratu ko day dog kooram di lekk di naan bu koor gi jeexee wala bu dellu si ci tukki ba mu jàppaat kooram bu ñu waree mu fay bisi mu amee woon. bu fekkente nag moom bu tukki bi mën na koo boole ak woor sopp nañ ci moom mu woor loolu moo gën waaye nag woor waru ko bu wóorul tamit dara du ko ci fekk te day fay rek. kon ki ne ci ab tukki woor waru ko waaye ki ne ci fi mu dëkk moom la woor war wala ki ne ci ab tukki te yéenee sax ca tukki ba lu ëpp ñeenti fan bu boobaa moom day woor waaye li fekk wàññi julli moo ngi koy mën a def rek moom bu ko neexee tam mën na bañ a woor. kon bokk na ci sart yi tax woor war nit ki mooy mu nekk am muqim. bokk na ci loolu mooy sart yi ñu te surutul wujub bi surutul wujub wa sixaat nag yi tax koor gi war la ba noppi wér moo ngi nii mooy nit ki dafay set li ñuy wax an naqaau min damil xayd wa nifaas maanaam jigéen ji day fekk ni amul dereti mbërëg waaye jigéen gi nga xam dafay gis régal wala am na deret ji bàyyi ko ci moom moo xam dereti mbërëg la wala deret ji bàyyi ko ci jigéen bu amee doom ba noppi bu dee kooku la deret jooju day tax du mën a woor day tax woor gi wàcc na ko te it bu wooroon du wér maanaam koor gi waru ko te bu ko defee du wér kii gis dereti mbërëg koor gi waru ko bu ko defee du wér xam nga yi jàlloon moom mooy sóorlu wujub moom koor gi waru ko waaye nag bu ko defoon koor gi dana wér bu dee yii nag moom koor gi waru ko te bu ko defee du wér mooy jigéen gi gis deret moo xam dereti mbërëg wala dereti gësin ku woor waru ko te bu ko defee du wér waaye nag moom noonu la ko julli gi itam di wàcce waaye nag julli gi moom da koy fay saa yu setee ba sangu waaye koor gi moom julli gi moom du ko fay julli du ko fay bu setee ba sangu waaye koor yi moom da koy fay. ak alxaqala tam day sart la ci yi nga xam day tax koor gi daf lay war koor gi waru la maanaam nit kay ànd akum xelam woor dog ko war waaye bu ànd ak am xelam woor waru ko te bu ko defee du wér masalan ñu baal ma ci kàddu gi ko xelam neexul maanaam am dof kooku woor waru ko te bu wooroon it koor ga du wér mooy kon ngir nit ki woor war ko ba noppi bu ko defee mu wér day fekk mu ànd akum xelam. ñetteel bi ci sart yi tax woor war wér mooy waaw loolu mooy ñaari sart yi bu ko defee mu des benn sart boo xam ne mooy tax moom day tax koor gi wér rek mooy al islam nga xam ni kon yéefar bi moom woor war na ko woor wëcc ko ndax suñu borom nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun koor ak jaamu yàlla te suñu borom bindul nit ak jinne dul ñu jaamu ko kon moom woor war na ko waaye nag li fekk nekkul ab jullit bu ko defee du wér waaye bu ko defoon du wér war na ko waaye bu ko defoon du wér ndax nekkul ab jullit ndax jaamu yàlla yépp bu ñëwee day tege ci baatu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu faaw nga nungu ko doog a julli ñu doog koo nungu nga doog a woor ñu doog koo nungu nga doog a aj mag ñu doog koo nungu nga doog a natt asaka ñu doog koo nungu waaye li fekk nungu woone yàlla moo yónne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen jaamu yàlla ci def yépp boo ko defee du baax la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin kon ñàkk am pas-pasu gëm yàlla dafay yàq ay jëf day waral sax ay jëf du baax kon sart bi tax nit ki ak kooram mën a wér day fekk mu nekk ab jullit bu ko defee loolu la ñuy tuddee suruuti
julli war na jullit bu nekk nag mu xam ko nga xam ne bu ko woor waree dana ko xam bu ko wàccee mu xam ko bu kooram wéree mu mën koo xam bu wérul mu mën koo xam bu ko defee mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xam naa bëggoon nañu woyal sax waxtaan ak yéen ci yi nga xam ne moom maa yukrahu lis-saa'im yi nga xam dañ koo sib ñeel ki woor waaye comme waxtu wi mayewu ko nañ ñeewandi foofu ba beneen ajuma insha allah rabbi bu ko defee liñ ci dolli rek mooy léegi lan mooy koor koor buñ koy wax ci loxo as-sawmu ci loxo mooy dañuy wax al imsaaku wal kafu an ash-shay'i mooy nit ki ci boppam jàpp fekk bañ a def dara maanaam jàpp ak fekk ci walif def dara comme li ñëw ci alxuraan inni nazartu lirrahmani sawman bu nit ko dee wax ci sharia nag mooy al imsaaku an shahwati al batni wal farji wa ma yaqumu maqamahuma mukhalafatan lil hawa fi taa'ati al mawla fi jami'i ajza'i al nahari bi niyyati qabla al fajri aw ma'ahu in amkana فيما عدا زمن الحيض والنفاس وأيام الأعياد nee na rek mooy nit ki jàpp wala def ay bànneexi biir ak bànneexum pay ak lépp lu taxaw seeni taxawaay ngir wuuteeg bakkanam ci ak topp yàlla ci mboolem xaaji bëccëg yépp mu nekk yéene lu mu yéene ca njëkk fajar di jot wala ànd ak ba fajar di jot bu fekkente ne loolu jàpp na ci moom boobu des nag jamonoy mbërëk nit ki du ko mën a def ak jamonoy gësin ak bis yi iid yi mooy bisub kore ak bisub tabaski yooyu itam ku ko woor du wér bu ko defee ñuy wax ni yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala defal dégg ak topp di leen wax ni in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib bu ko defee ñu yemani foofu ba beneen jamono insha allahu rabbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh